asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara moo amaat yéene dellu si ak yéen ci yóbbalu bés bi. bu la musiba dalee ci àdduna dangay muñ rekk, ndax àdduna yàlla ko bindee noonu. amul kenn koo xam ne day nekk ci àdduna te du am tiis. amul kenn koo xam ne day nekk ci àdduna te du am tiis. ñu ngi ko taxalee nag ci téere bu naan Lamiyatul Burxaani. Sëriñ Tuuba wax ko fa. jërëjëfe Sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra